asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sunu mbokk yi jàkkaarloog ñun di nu seetaan ak di nu déglu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. ndigal bàyyikoo na fa mu baaxoo bàyyikoo waaye jëm fa mu baaxoo jëm. ndigal bàyyikoo na ci xalifa sunu maam Serigne Darou Assane Ndiaye di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye fa mu jëm ci njabootu Serigne Cheikh Irada Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. wàcc ci kan njabootu sunu maam Serigne Mouhamadou Ndiaye Dieng Njare boobu bis ban la bis bi ñu koy fàttaliku ak di ko ci ñaanal jàpp nañ ko nag insha allahu rabbi ñu koy amal fii ci Touba Guédé ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sulet insha allahu rabbi looloo waral ñu ngi toog nii ci kanam sunu waajur bu baax bi sunu sëriñ bu baax bi Alaaji Xaadim Njaay Njaag mboolem ak rakkam mboolem ak ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom sunu maam bi baax jëji sëriñ Muudu Njeng Njaay Jare di koo xam ne l'islam yóbbu ko ak bokk jëmu ko moom la ñu war a fàttali ko insha allah rabbi le 23 juillet insha allah rabbi fii ci Touba Guédé ci këram gi nekk fii ci Touba Guédé ci kaw loolu nag daanu jox kàddu gi Alaaji Xaadim Njaay Njaag mu daal di soññi ñi mu bokkal kër gi waaye nag soññi ñi nga xamee ne dañoo jokk ci kër gi te amaloon te kóllëre sang bu tedd bi nga xam ne moom lañu fàttaliku le 23 juillet insha allah rabbi fii ci Touba Guédé buñ te bàyyi ko jox kàddu gi soxna Faati Murit Njaay mu soññee ci turu soxna yi daal di soññi ñi nga xam ne ñoo daan teew ci bis bi daal ci jàpp buñ te bàyyi ko jox kàddu gi Serigne Khadim Njaay di kenn yëg ci njaboot gi nga xam ne moo la njabootu sëñ Mouhamadou Ndiaye Njare buñ ca bàyyi ko jox kàddu gi soxna Mariamu Ndiaye moom la ñuy jox kàddu gi kon sëñ Xaadim Ndiaye Ndiaye bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel bu baax tey ñaanal. balaa sunu kàddoo sori sunu kilifa yi muy Serigne Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ak Serigne Abdou Khadir mi fi nekkal Serigne Darou Assane ak Serigne Cheikh Irada sunu borom yàggal leen te wéral leen te dëgëral leen te yeggale seen yéene ci liggéeyu Serigne Touba jërëjëf Serigne Kosso ñu ngi nuyu bokk yëpp te di leen fàttali lu nga xam ne fàttewuñ ko sax mooy jàmbaar bi fi nekkoon loolu liggéeyal Serigne Touba. jaamu boromam di dimbali mbindeef yi ba yàlla dogal mu wuyu ji boromam moom rek mooy tax ñu toog fii di fi wax ngir fàttali ko ci ay ñaan waaye noonu nga ko waxee nag dañ ne nit ki lu muy def lu ne na ko def ci ndigal yàlla dogal na Serigne Mbacke awa mi fi nekkoon Serigne Darou Assane moo si joxoon ndigal ñu koy fàttali ginnaaw bi mu fi bàyyi ko ku fi nekkal Serigne Darou Assane ba si Serigne Abdou Khadir mi fedd dina loolu ci ñun loolu waral rek ñu koy fàttaliku ci ay ñaan waaye li ñuy fi ñu njëkki suñu kàddu rek mooy daari alxuraan yi ndax li ñuy fàttalikoo nit ku baax dañu bëgg rek ñu fàttaliku suñu waajur bu baax yi muy alxuraan ak xasida ak mbooleem lu baax yi ñuy fàttalikoo nit ku baax moo waral suñu woote ak suñuy fàttali bis bi dañ koy jëkk ci daari alxuraan yi nga xam ne ñoo ko baaxoo ànd ak ñun ci am na jot te am na ñu sax tàmbali leen muy daare sëñ Abdou Khadim Ndiaye moom Serigne Darou Assane moo si jiitu ngir bis bi ni mu ko ñore ak daare Serigne Moussa Guèye ak daare Serigne Fallou Fall Baye moom Serigne Talla Fall moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar moom itam ñu ngi koy fàttali bis bi ak daare Serigne Abdoulaye Cissé moo itam ñu ngi koy fàttali bis bi ak njàng mi ak daare Serigne Khadim Ndiaye moo itam ñu ngi koy fàttali bis bi Serigne Bàcci Anta Kouma Ndiaye moo itam mën nañ ne moom bu bis bi jàllee rek bu xëyee suba day daal tàmbaliwaat am njàngam jëmaat déwén boole ko ay jëfam ak i teraangam ci bis bi moo itam moom jarul ñu koy fàttali sax waaye ci daara alxuraan yi la bokk ak daara Maam Bara Yacine Diop mi nga xam ne
mooy waajur ki ñuy fàttaliku muy Mame Bara Yacine Diop ak kii nga jiite sëriñ Daam Xoro ak ñi mu ko àndal ñëpp ñu ngi leen koy fàttali donte ña nga sa waaye daaray Fulkul Maqsoon bii bi fii ci jumaa ji moo tam ñu ngi leen koy fàttali waaye Baye Sayar Ndiaye moom sëriñ Abdou Gàtte ak sëriñ Adama Ndiaye moom sëriñ Mbamba ñoo tam ñu ngi leen koy fàttali lu si waaye mën a jàng ba si sët yi nekk ci réew mi ak ya nekk bitim réew ñu ngi leen koy fàttali waaye ñu ngi koy fàttali daaray Côte d'Ivoire te sunu rek sëriñ Darou Assane Ndiaye nekk fa muy jiite njàngu xasida yi ñu fay def moo tax ñu ngi leen koy fàttali ñu ngi ko daan ànd ak ñun ci njàngu alxuraan ak xasida lépp lañu si mën a dimbali rek ngir yàlla ñu dimbali waat na ci noona bañ mën ci am li ñu bëgg. kon nag ñu ngi koy fàttalee tamit daayira Xidmatul Xadim ba si jaajoorte moo tax su rek nekk fa sëriñ Adama Ndiaye di ànd ak ñoom liggéey ba foofu ci jaajoorte ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali ak daara Baye Mbaye Dieng moo tamit ñu ngi koy fàttali fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. kon daal loolu mooy daal alxuraan yi nga xam ne ñoom lañu àndi liggéey bi am na ñooñu tàmbali nañoo jàng yàlla na ñu leen yàlla fayal ndax nit ki boo koy fàttaliku waroo ko fàttalikoo lenn ci lu la bëggoon te moom ajjuma jot da doon wàcc lu ay kaamil yàlla defal ko ci tawfeex ba ci ajjuma jooju la wàcc liggéey kon nag ñun lu ñu koy defal lu ne alxuraan moo si njëkk moo siy mujj kon nag ñu ngi sant mboolem jàngkati xasida yi itam ci waa kër Baye Cheikh Fall Xataaba yi ñu ko baaxoo àndal di leen soñ moom ti liggéey ndax bañ ko tàmbalee ba léegi ñoom lañ koy àndal ñu ngi koy fàttalee itam Serigne Talla Diaw Touba Guédé jàngkatu xasida ak Serigne Thiat Thioune moo itam nekk fële ci Njaay ñu ngi koy fàttali bis bi moo itam ñu ngi ko daan ànd ak ñoom waaye nag lépp lañ si ñaan ñu ngi ñaan ñu dugal ñu si suñu mbokk yi di suñu wëllëre yii yi nga xam ne ñoom te dañ daan ànd ak ñoom bis bi ku si demee ni soxna na koy sayar mu nekkoon suñu mag ñu doonoon suñu xalifa yàlla dogal mu wàcc liggéey nañ ko si dugal ci ñaan yi ak soxna Astu Baara nekkoon soxna suñu mag Serigne Mor Aada nañ ko dugal ci ñaan yi ak Serigne Moussa Sarr nekkoon moo tam suñu mag nekkoon suñu lépp doon wëleelu suñu baay ñu mu dëkkoon ak ñu fii ci Touba Guédé Serigne Moussa Sarr nañ ko dugal ci ñaan yi ak Serigne Dangoura jànkatu xasida moo tam daa doo ko àndoon ak ñun fii la yem daan joxe rek yow yëpp yàlla dogal mu wàcc liggéey moo tam nañ ko dugal ci ñaan gi ak Serigne Mopena Ndiaye moo tam di sunu jarbaat di jarbaatu Serigne Abdou Say ñii di sunu xalifa moo tam yàlla dafa dogal mu wàcc liggéey nañ ko dugal ci ñaan yi ñaan leen ñoom ñëpp li ko dalee ci Mame Bara Yacine Diop ak i doomam ak i sëtam ak mbooleem ñuy wàcc liggéey ñëpp yàlla doole seen yërmaane ak seen njëggal ak seen xéewal fañ nekk ndax loolu rek moo waral ñuy daje fii di def bis bi waaye leen taxul loolu rek ñaan lépp lu waaye xamante ni ci luy jariñ ku fi bàyyi ko nanga ñu ko defal ngir yàlla sunu waajur woowu ak sunu maam yaag sunu bokk yi ñu fa nekkal yépp ak sunu mag yu baax yi ñu jiitu ak sunu rakk yi yépp sunu borom teeru leen te teral leen kon nag ñu ngi koy fàttaleeti mbooleem ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ak suñuy bokk ak suñuy doom ak suñuy sët yi ñu ko baaxoo àndal ñu ngi leen koy fàttali ñoom itam te xam ñoom ku si nekk xam na wàccuwaay ñu am ci bis bi buñ ci tuddee ku deme ne soxna Astu Mbàkke ñu ngi koy fàttali waaye sëñ Moustapha Fati mi nga xam ne mooy jëwriñ ni sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ak sëñ Moustapha Diobé ñu ngi koy fàttali sëriñ Cheikh Irada moom wax nga ko léegi mooy borom bis bi ndax mooy sunu kilifa di sunu jëwriñ ak sëñ Moustapha Ndiaye ñu ngi koy fàttali sëñ Moustapha moom sëriñ Mbàkke ak Sila Ndiaye ak sëñ Abdou Say Ndiaye xalifa Njare xolondoom ak kër Sali sunu mag ak sëriñ Modou Kéemaan Mbàkke moom Cheikh Abdoulaye Mbàkke ñu ngi koy fàttali bis bi sëriñ Abdourahmane Ñang Jade ñu ngi koy fàttali bis bi sëriñ Moustapha Bassirou Lo moo tax ñu ngi koy fàttali bis bi ku si nekk gis nga waxtaan bu am solo bi mu fi waxtaanoon daaw maam sëriñ Bousso jàmbaari maam Jaara di doomi sëriñ Thierno Bousso jàmbaari maam Jaara ñu ngi koy fàttali bis bi ak mboolem ay rakkam yépp ñu ngi leen koy fàttali waaye duñu fàtte tamit sëriñ Galas Mbàkke fële ca Baxdaad di sëtu Sëñ Abdou Khadir ñu ngi koy fàttali bis bi ak Baay Tuubaa Mbàkke ak mboolem waa Baxdaad ñëpp ñu ngi leen koy fàttali waaye sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ca Darma
ñu ngi koy fàttali bis bi ak sëriñ Alaaji Bousso moom sëriñ Saliou Mbacke moom tamit ñu ngi koy fàttali bis bi ak sëriñ Sayer Sall moom tamit di doon di sët ca Ndakaaru ak rakkam sëriñ Mouhamadou Sall ñu ngi leen koy fàttali ak mboolem njabootu soxna Jëmu Sall ak Baye Ousmane Sall soxna Maram Ndiaye ca Ndiaye moom tamit di wëlër ñu ngi koy fàttali ak soxna Astou Mbacke moom soxna Bali Mbacke moom soxna May Mënatu Mbacke ak maam Ami Mbacke moom Serigne Cheikh Gayne moom Serigne Mbacke Madina ak soxna Ami Mbacke moom Serigne Thierno Mbacke moom Serigne Bara Khourédia ñu ngi koy fàttali ak soxna Astou Mbacke moom Serigne Moustapha Beto ak soxna Fati Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ak Serigne Talla Fall xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak Serigne Soyibou Fall ak Serigne Modou Fall ci jaajoor ñu ngi leen di fàttali bis bi ñooti am nu jot dañ ko ànd ñoom ak Serigne Bada Fall ci Gébbu Fall ak mboolem waa Gébbu Fall ndax Gébbu Fall googee ki ñuy fàttaliku foofa la yaroo foofa la defee lépp ci keppaaru magam Serigne Mor Ndiaye wax ci Cheikh Fall ak Serigne Sayxu Asu Diop fii di sunu baay fii ci Guédé ñu ngi koy fàttali bis bi ak soxna Oumy Mbacke moom Serigne Khalil Awa Ba moo tamit di sët ci Serigne bi ñu ngi fàttali ko tamit ñu ngi koy fàttali leen Serigne Abdoulaye Sour ak Serigne Bassirou Diop ñoo tamit ñuy nijaay yi ci Serigne Darou Assane Ndiaye ak sama rakk yi Serigne Mbaye Mbaj ñu ngi koy fàttali ak Serigne Ousseynou Kanté ci Darou Bayla ak soxna Fati Wade bi ci Soura ak soxna Fati Sarr su Soura ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi fas yéene ko ànd ak ñoom ak soxna Ayda Ndiaye moo tam dëkk fee ci quartier Bëgg Bamba moo tam doon ci bokk ci sët yi ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàttali waaye Serigne Abdou Maram moo tam di nijaay moo tam sama rakk yi ak Serigne Cheikh Maram mooy nijaay soxna Adje soxna Fatou Mouride yi ñu ngi koy fàttali ñu ngi leen koy fàttali moo tam ak Serigne Sayer Soxna ak Serigne Sali Ñaanal di suñu xalifa moo tam ñu ngi koy fàttali bis bi ak Serigne Bamba Ndiaye ak Serigne Abdou Ndiaye Baye Fall ak Alaaji Abdou ak Serigne Sayer Jale ak Serigne Sayer Diall ak Serigne Nouri Ndiaye ak Serigne Bassirou Ndiaye ak Serigne Samba Kumba ak maam Serigne Ndiare ak Serigne Lamp Ndiaye ak Serigne Talla Gaye ak Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye ca Ndakaaru ak Serigne Dame Xoro ak Serigne Touba Diarra ak Alaaji Talla ak Baye Dame ak Serigne Cheikhou Ndiaye ca Njare Wax ak Serigne Dame Fall ak Serigne Mayib Ndiaye ak Serigne Mayib Diop ak Serigne Sayer Ndiaye Baye Fall ak Serigne Maam Abdou Ndiaye moom Baye Dame Maram ak magam soxna Soda Gaye moom Baye Dame ak Serigne Dame Magat ak Serigne Abdou Karim ak Serigne Ousseynou Ndiaye ak Serigne Mor Kane ak Serigne Touba Jaxate ak mboolem waa Guyaar ndax kii ñuy fàttaliku waaye juróom Guyaar lu dëkk kon nag bu ñu ko tuddee tudd nañ mboolem waa Guyaar di mbokki Serigne Mun Ndiaye jëm ñi ñuy fàttaliku ak Serigne Cheikh Fati Silla Ndiaye ca Ndakaar ñu ngi koy fàttali moom ci sët yi lu bokk ak Serigne Cheikh Bey moo tax du sunu mag moom Baye Cheikh Bey ak rakkam ak Serigne Cheikh Diall ak Serigne Cheikh Diall moom Serigne Mour Ndoubé ak Serigne Dame Joppe Ndiaye ak Serigne Mour Soxna ak Serigne Moustapha Ndiaye di sunu Ndiaye Touba Guédé ñu ngi koy fàttali ak Serigne Khadim Ndiaye moom Soxna Abdou Ndiaye moom Serigne Abdou Ngatte ak Serigne Modou Nogay di sunu jarbaat ak Serigne Abdou Ndiaye moo fi di bokk sët yi di doomi Serigne Mor Aada sunu mag ja ak Serigne Bara Fati Ndiaye ak Serigne Fallou Diouf moom Serigne Ndiaga Fass ak Alaaji Si moom Ablaye Si moo fi doon wëlëre di doom di lépp ci kër gi ak Serigne Bara Fati Mor Ndiaye ak Serigne Talla Seck ak Serigne Ibrahima Ndiaye sunu Ndiaye ak Serigne Touba Serigne Touba Kébé ak Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye ñoom tamit ñii lañ dëkkoon fii ci koñ bi xam ne bis bi ñëwee ñoom dañuy jox seen kër ak seen lépp ànd ak ñun bis bi ñu ngi leen ko yëgal ak Serigne Mokhtar Niang ca Jaajoor ak Serigne Abdoulaye Sey ca Jaajoor ak Serigne Pape Niang
yor fa magasin ci jaay jorte ak Serigne Bara Seye ak Serigne soxna Maguette Ndiaye ak soxna Koumba Diouf docteur jaay jorte ak Serigne Amdi Wade ca Baraay leen ak Serigne Seck Diop ak Serigne Modou Bayax ñu ngi ko yëgal moo tax sunu mag la ak Serigne Cheikh Seye ca Tindodi ak soxna Nogay Kan ci Touba Guédé ak Serigne Abdourahmane Ñang ca Gabaar Abdourahmane Diop ca Gabaar ñu ngi ko yëgal ak Serigne Baye Ñang ca Gabaar ak Serigne Koutaay Jang ca Gabaar ak Serigne Bàcci Diop ak Serigne Ousmane Diallo ak Serigne Jëm Diop ca Ndar ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal ak Serigne Mor Mbay moo tim ca Kees ak Serigne Njaga Ñas moo tim ñu ngi ko yëgal ak Serigne Talla Seen Serigne Sala Seen ak Serigne Maam Lay Suur ñoom ñëpp daal ñu ngi leen yëgal bis bi nga xam ne am nu jot ñoom ñoo koy ànd waaye nag suñ kilifa yu jigéen yi ak su rakk yu jigéen yi ak suñu sët yi nga xam ne nag ñoom tim ñooy taxawu bis bi ñoom tim ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax ndax bu bis bi jagee rek ñoom muy soxna Bintu Sayar ci suñu xalifa ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko ak soxna Nagay Wuseynu doomi Baay Wuseynu Njaay ak soxna Maram Wuseynu rakkam ak soxna Kura Njaay suñu mag ak soxna Fati Abdu ak soxna Kuja Njaay ak soxna Aji Njaay ak soxna Fati Murit ak soxna Astu Asan ak soxna Sala Njaay ak soxna Mbeen Mëdu ak soxna Anta Faxa ak soxna Fati Diop ak soxna Penda Binta Baara ak soxna Binta Baara ak Serigne Sali Ñaara ak soxna Astu Njaay ak soxna Sayar Njaay Serigne Sayar Njaay ñii ñooy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo seq bis bi muy Serigne Sali Ñaara ni ma leen ko waxe woon mooy sunu xalifa ak ki nga xam ne mooy Serigne Ousmane Ndiaye ak Serigne Sayar Ndiaye ak Serigne Darou Assane Ndiaye ak Serigne Adama Ndiaye ak soxna sunu yaay yi muy soxna Say Ndiaye ak soxna Diarra Cheikh ak soxna Maram Wade ñi nga xam ne ñooy sunu waajur yi fi defee ni ñu ngi leen di ñaan sunu borom yàlla yàggal leen ak ñu ñëw nag ci sër yi nga xam ne ñooy taxaw bis bi muy Maam Mor Ndiaye ñi nga xam ne moom ak ci sër yi ñu ngi koy fàttali moo tamit ak Serigne Matar Wade ak Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Abdou moom Baye Mor Ndiaye wax naa ko léegi moom Serigne Mor Aada ak Serigne Mbaye Kujja ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Maram moom Serigne Abdou Ngatte ak Serigne Khadim Anda Faxa ak Serigne Modou Biti ak Serigne Assane Ndiaye moom Fati Abdou ak Maam Modou moom Maram Fall ak Serigne Djili ak soxna Fati Cheikh Fati moom Serigne Ousmane Fati Mor ak Serigne Sali Ndiaye ak Maam Góor Ndiaye ak Maam Mapenda Ndiaye Baye Fall Ba ñu ngi koy fàttali mooti ak Mbay Ndiaye moom soxna Nogay Ousseynou ñu ngi koy fàttali ak Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Bàcci Mbodj doomi Serigne Jaga Mbodj ak soxna Musli Jang ak Maam Jaara Ndiaye ñoom ñooñu sëri yëpp ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax bis bi di ko fàttali tamit Maam Xëri Ndiaye moom sëri la bokk ak Ndey Faatu ak ki nga xam ne mooy soxna Xëdi Ndiaye moom sëñ Asan ci Gébbu ak soxna Magat Ndiaye magam ak soxna Fati Daam ak moom sëñ Daam Fati Mor ak soxna Fati Daam moom Daam Magat ak soxna Aram Ndiaye moom Xujja ak Maam Say ak soxna Fati Aji moom Aji ak soxna May Ndiaye ak Nogay Ndiaye ak Maram Ndiaye ak Xujja Ndiaye ak Nogay Wadd ak Ami Ndiaye ak Ndey Ndiaye ak Astu Fall ak Nogay Sayer ak Daba Ndiaye ñoom ñëpp ci ay sët lañ ñoom ñëpp ñu ngi leen koy fàtte ak soxna Absa Ndiaye ñoom ñëpp ay sët lañ ñu ngi leen di fàttali bis bi waaye itam Serigne Modou Gébbu moo jiite turandoo yi moo itam turandoo yi ñoo ti seet taxawaay rafet na ci bis bi lool ñu ngi leen koy fàttali waaye bu ñu tuddee turandoo yu mag yi rek
dana mën a yóbbaale mboolem turandoo yi ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ ka jiite turandoo yi nag muy Serigne Modou Gébbu ak Serigne Modou Bousso ak Serigne Modou Diouf moom Serigne Ndiaga Fass ak Serigne Modou Ndiaye moom Serigne Bàcc Say ak Serigne Modou Ndiaye moom Serigne Moustapha Ndiaye ak Serigne Modou Ndiaye moom Serigne Bara Fatimor ak Serigne Modou Sy moom Serigne Abdoulaye Sy ak Serigne Modou Ndiaye di sama doom ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi seen bis bi turandoo boobu bi xam ne ñoom ñooy borom bis bi kon nag ñu ngi woote ñi nga xam ne ñooy suñu soxna di taxaw bis bi di si jiital soxna Ami Ndiaye moom soxna Serigne Abdou Gatte ak soxna Ndey Jaw moom Serigne Sali Ñaana ak soxna Fatou Gueye soxna Bitti Sour soxna Aram Camara ak soxna Amina Diop ak soxna Astou Fall ak soxna Nabou Diop ak soxna Anta Diop ak soxna Rabi Diop di suñu dëkkandoo moo tamit jàmbaar lool ci bis bi ak soxna Maguette Diop ak soxna Kumba Faye ak Ndey Diop ak soxna ca Tindóori ak soxna Ayda Nger olom nga ak mboolem daal bokk yi ñëpp ñu ngi leen di woo sëriñ bi daal loolu moo doon kàddu yi ñu ngi woo ñëpp daal képp kuñ ko bokkal muy doom muy sët muy dëkkandoo muy wëlëre muy xarit muy soppe muy ku sëqoon ak moom jàmm ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali bis bi suñu bisu waajur boobu di Serigne Mouhamadou Ndiaye Dieng Njare ñi nga xam ne jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba rek la fi nekkoon ba nañ ko noppee gis ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal ñu ndax nit kat bu fi bàyyi ko nga jël alalam dëkk këram ah waroo ko fàtte ci ñaan rawatina lawat ci yim yow lépp mu def ko jàngal la teg la ci yoon yar la ba nga xam ne foo dem boo ne diwee sama waay bi dañ la bàyyi xel ngir ab taxawaay kon nag koy kenn wuru ko fàtte ñu ngi koy fàttali ñëpp di ko ànd ak ñoom rawatina waa kër Serigne Ousmane Ndiaye bi nga xam ne moo doon jëwriñam bi léppam te ñoom xam na ne ñooy borom bis bi te tey kii fi nekk Serigne Darou Assane Ndiaye doomam muy Serigne Abdou Khadir Ndiaye ànd ko ñu ngi koy sant bu baax. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ci nga xamante ne ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala may nañu ñu waajalaat bis bi nga xamante ne ni mooy bisu Serigne Mouhamadou Ndiaye Dieng ñu bëgg a yëkkati suñuy kàddu ci ndigalal Serigne Khadim Ndiaye Ndiak mi nga xamante ne ni mooy ak xalifaam mu mel ne li mu war a wax lépp sax ci soññee ak yëgal ko ñu ngi ko war a yëgal mu mel ne ñëpp rek jote na matale na ko waaye ñu am ñenn rek ñoo xamante ne ni xëy na dinañ ko yëkkati jottali leen ci ñu gën a yokk suñu taxawaay ci bis bi gën a yokk suñu posture ci bis bi ci muy ñi nga xamante ne ni ñooy sër yi ak ñi nga xamante ne ni ñooy mbokk yi ak ñi nga xam ne mooy dëkkandoo yi ñëpp rek kenn ku ci nekk ñi ngi lay fàttali bis bi ngir ñu taxawe fa taxawaay boo xam ne mooy gën a fawxa taxawaay yi nga xamante ni moo romb di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu egg nañu so ci jàmm di fàttali ñëpp ñi nga xamante ne nii danañu dégg suñu kàddu di leen fàttali bis bi nga xamante ne nii moom lañ dëgmal di bis boo xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi rek bisu alquran la ndax kiñ koy defal ci alquran rek la daan nekkoon ak dimbali jaami yàlla yi te fépp foo xamante ne nii comme ni nga ko waxee rek tudd nañ ko fa mbégte rek ak askay rek la ñuy am la ñuy dégg ci moom ndax jëfam ci ay mbokkam taxawaayam ci ay mbokkam jëfam ci alquran jëfam ci lépp loo xamante ne lu baax la moom la ko ñëpp xame woon donte li ñu xam fekkee ci ak dundam bëriwul waaye bari na luñ ci mën a wax ci liñ ci fekkee ci rafetal goo xam ne jëme woon na ko ci mbooleem ay dëkkandoom mbooleem kuy mbokk ba ci mbooleem sax ay jàmbur yoo xam ne dañ fi daan ñëw mu amoon taxawaay boo xamante ne taxawaay bu mucc ayib la ku mel noonu nag su fekkee ne yàlla dafa dogal mu bàyyi fi kilifa boo xamante ne nii boobu ba léegi mi ngi taxaw ay gannaawam lépp loo xamante ni ci rafetal la moom it mi ngi ci di ko dox ba yàlla suñu borom may ñu jubaat bis ba mu waxaat ne nañ ko fàttaliwaat mbooleem ñi nga xamante ne nii
ñi ngi ci biir réew mi ak mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi ci bitim réew ñu gën a bàyyi xel bis bi te xam ne bis bi noonu ma ko waxee rek lañ koy fas yéene jëfandikoo muy jàng alquranul karim ak ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jàng ay xasaayid ñu def ko addiyee ko Serigne Mouhamadou Ndiaye Dieng Njare ak mbooleem comme ni mu ko waxee ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fa fekk ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko fa fas yéene fekk ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di gën a soññi nag ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te bokk ci muy sët yi ak rakk yi ak jarbaat yi ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ci rek ci bokk ci Njare ñi ngi lay soññiwaat ngir nga gën a taxaw ci bis bi xam ne bis bi de lépp loo xamante ni nii waaye def na ko ci rek sa bopp nga ko ci defal loolu moom xam nañ ko bu baax a baax kon nag ñu ngi ciy soññiwaat suñu bopp di ci soññiwaat mbooleem ñi nga xam ne wax dëgg ci lañ bokk ci kër gi lañ bokk ak mbooleem ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ak mbooleem ñi nga xamante ne ni xëy na danañ dégg suñu kàddu de am di jàmm ñi ngi koy fàttaliwaat ñëpp bis bi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom egg lañu ci jàmm te defal ñu ay xéewal nit ñi ñëw ci jàmm ñu def ko nañ ko daan defee nu ko fawxa bu jàll ci jàmm te ñaan borom subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man la soxna Fatima si kàddu bi maa ngi ñëw di ziyaare waat rek di jégalu bu baax a baax a baax ak si kàddu gi nag tey bu sama kilifa yi waxee rek amatul yeneen lu ma siy sànni waaye nag kàddu gi ñoo bett trop xaaral ma gisee ko noonu rek ñu ziyaare waat bu baax di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi tëgëral ko di ñaanal sëñam bi mu ngi ne suñu xalifa Baye Fall bi suñu borom yàggal ko fi mu ngi tëgëral ko ñu gël fanam may ko wér mu wér ba li naa liggéeyal maam yi suñu borom yàggal ko fa di ñaanal suñu xalifa bi suñu borom teg nag di sëñ Xaadim Njaay moom yàlla yàggal ko fi wéral ko yàggal ko taxawaayam ba nga xam ne li ñaan yàlla liggéeyal waajur bi di sëñ Mouhamadou Ndiaye Dieng yàlla may ko wér bu ko mën a eggalal lépp ndax ñun kat ay gone lan ay tuut tànk rek ba ñu xale yu ndaw suñu waajur génn àdduna xamuñ suñu lu bëri ginnaaw yàlla kat moo fi suñu kilifa moo fi suñu lépp ndaxte dañ ne mag moom mooy waajur bu góor si baay bu fekkee ne dafa génn àdduna rek ci laaj ay tuut tànkam dañ ne moom mooy waajur te ñun suñu baay moom mën na ne mënuñu wax si moom lu bëri bëri dañuy dégg rek nettali bi te nettali bu rafet nga leen siy dégg li gën a neex nag moom mooy sa waajur génn àdduna ngay dégg si moom nettali bu baax ak bu jaaree comme ni ko seen xaar bi ñu waxee rek daan dimbali waaye yàlla yi ak def lu baax ak di jàngale Alxuraan yëpp rek la sa xam ba nga xam ne fii kër gii maa ngi fàttali ko andi woon na fi jàngalekat bu ñuy wax Baye Kane ñun ñii daan nañ fi jàngi ginnaaw bu ñu daan dem bi ñu yebal su borom sëñ maam Seydou Guèye Ndiaye di sama borom ak ñii maa ngi koy ñaanal moom yàlla na yàlla guddal wéral fa mu nekk yàlla leeral bu baax yi am boole bu ñu fa fekk boo fekk si. kon woote bàngoog muy bis bi nga xam ne dañ koy defal sunu sang bu baax ba Serigne Mouhamadou Ndiaye Dieng Njare jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye Ndiak ci kàddu yu am solo yooyu waaye jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye waaye jërëjëf soxna Mariamu Ndiaye waaye jërëjëf soxna Faati Moor Ndiaye murid kàddu yi am na solo lool baatu bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn comme ni ko Serigne Khadim Ndiaye Ndiak waxee kuy fàttali ko waaju baax jëkk jàng alquran ak jàng xasida def salaatu ala nabi kon nag bis baa ngoog nan ko bokk waajal insha allahu rabbi mooy bis bi ñu fàttaliku